asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taam mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla noo ngi lay ñaan njëggal ak jàmm àdduna ak alaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiya fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu genn wàllu guddi gi wéyee wala xaajum ñetteelam sunu boroom dina wàcc ci asamaani àdduna si daal di wax ndax am na koy laaj nu jox ko ndax am na koy ñaan nu may ko ndax am na koy sàkku njéggal nu jéggal ko ba keroog suba gi di fenk xadis bi muslim moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida mada shatru llayli aw sulusaa yanzilu llahu tabaraka wa taala ila samaai dunia fa yaqul hal min saailin yuta hal min daacin yustajaabu lah hal min mustaxfirin yuxfaru lah xatta yanfajira sabux rawahu muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal dara, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, di so juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin